yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu xadis boo xamante ni Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu moo ñu ko nettali ñëw na ci Muslim numéro 2004 xadis boo xam ne yonent bi dafa nekk di wax naan daan tere saxaaba yi bàyyi leen di bind ci man ay xadis bind leen alquran mu ne waxtaan leen nag ci man waxtaan leen ci man lu ngeen gis ci man yëpp waxtaanee leen ko lu ngeen dégg ci man waxtaanee leen ko te képp ku ma fenal na préparé këram safara bu fekkee ne yonent bi moo ngi digle nañu waxtaanee ci moom di tere ñu bind ko c'est parce que dafay bañ mu jaxasoog alquran ba saxaaba yi dootuñu xàmmee lan mooy alquran ak lu dul alquran waaye daf ci am ñoo xamante ne ci jamono bi dañuy jéem a lëntal xelu ñi nga xamante ne xamuñu di jéem a weddi xadis yi di leen wax ne ay wax la yu ñu attribué yonent bi waaye amuñu preuve que ne yonent bi moo ñu ko wax même personne yooyu noonu ngay wax ne ñoom ñoo attribué yonent bi xadis yi c'est les mêmes personnes ñoo la indil alquran ñoo jëlee alquran ci yonent bi jox ko taabiu bi jox ko taabii bi ba keroog nga jot ci boo naree dajji xadis rek daa jël alquran moo tax ku leen di déglu xamal ne tôt ou tard ci wedd alquran nga jëm dañ lay wax ne mën nga jàng alquran gëm alquran topp alquran saa nga topp xadis wala taa nga topp sunna c'est pas possible mënut nekk te itam boobaa da ngay weddi alquran ndax yàlla moo wax ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni waxul fattabi'u ma unzila alayya aw ilayya wala fattabi'u alquran yàlla dafa ne neel nit ñi bu fekkee ne bëgg ngeen yàlla fattabi'uni na ngeen ma topp man yenent bi ngeen topp ma man yuhibbukumullah yàlla bëgg leen yàlla waxaat ne wa ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahakum anhu fantahu lépp lu leen yenent bi indil jël leen ko lu mu leen tere ba leen ko waxul lu alquran tere wala lu alquran digle yàlla waxaat ne wa in tuti'uhu tahtadu bu ngeen koy topp moom yenent bi rek di jub yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka moom moo nekkoon alquran daanaka mooy alquran moo tax alquran saa yu ñëwoon tënk dara rek moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon tënki ci ay ahadisam yu bëri détail ci jàpp détail ci sangu set détail ci julli détail ci jullee néew gis nga par exemple tey ñi la naan duñu topp xadis alquran kese la ñuy topp bàyyi leen ba seen yaay dee wala ba seen doom dee nga xool ndax dinañ ko jullee benn est-ce que dinañ ko suul est-ce que dinañ ko sàng buñ ko naree sàng càngaay bi nañ ñu wax fu ñu ko teg fu ko alquran waxee bu dee dañ koy suul nar kaa feetel penku nañu wax ne fu ñu ko teg bu dee dañ koy jullee nañ wax fu ñu ko teg parce que ñëwul ci alquran donc ay caaxaan la maa ngi woo ñëpp ci ne bu leen topp ñooñu am na ci ñoo xamante ne dañuy woote jëm ci loolu waaye nit mënta topp alquran sans sunna te boo toppee alquran ne da ngay topp alquran sans sunna toppatoo alquran ndax alquran moo la digal na nga topp lépp lu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale léegi nag authenticité bi am ci alquran loolu yàlla moo ko garanti wooy wuñ noonu ci xadis am na yu dul authentique mais loolu borom xam-xam yi xam nañ ko du problème mën na nekk problème ci ko xamut mais ku jàng mustalah ilmul xadis xam ilmul jarh wa taadil du am problème ci loolu ñoo ñaan yàlla nañu yàlla sàmm te yàlla nañu yàlla musal ci lépp luy yàq diineem bi wala di ko xajamal maa ngi lay wax tamit yow mi nga xam ne da nga am loo bëgg a dénk yàlla subhanahu wa taala dencal ko sa bopp am na benn daara bu ñu tàmbali woon fii di ko liggéey ba tey ñoo ngi ci te instant bi dañoo soxla ay aide bu baax a baax pour finition yi dinañ dugal liggéey bi fu mu toll après vidéo bi képp koo xam ne bëgg ngaa participer mun nga dugal sa participation ci numéro bii ni affiché 78 923 86 26 tur bi ci nekk mooy Hawa Kane aywa yàlla na yàlla defal tawfiq bi jaahi rasulillah inda allah kuy suufeel di yëkkati yàlla rek la maanaam waxi nit ñeeg buñ la taggee te nekkoo ci lu baax it seen tagg boobu yóbbu la fet buñ la xasee te yaa ngi ci yoon it seen xas boobu wàññilu la dara buñ ne da ngaa suufe it te yàlla kawel na la loolu tax nga suufe buñ ne da ngaa kawe it te yow xam nga li nga nekk loolu tax nga kawe moo tax kuy ut daal utal ngërmaane yàlla loolu la bàyyi di jàngale kii joxe kenn rek la kii xañe kenn rek la mooy yàlla tabaaraka wa taala te yàlla wax na ci